أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا kon ñu ngi tàmbalee ci kàddu yi di sant yàlla bu baax di julli ci ndawam sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di tuub bu baax ci kàddu ñi ñuy yëkkati tam fekk fi ku baax day diis ci ñun lool xanaa kay dafa tombeek ndigal rek waaye budul woon ndigal duñ ko sañ a def kon tuub boobu ak jéggalu googee ci kàddu yi yëkkati te sëñ bi nekk fi moom lañuy tàmbale tuub bu am lu àpp kon xanaa ñu jëfe ndigal rek ci watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr ci li ñuy wax mooy jëf ndax jëf moo tax yàlla bind doomu aadama wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jëf nag munta fes ci ruuxu kase waaye jëf munta fes wala munta am ci jëmmu kase waaye tamit jëf munta am ci fudul ci àdduna ci misaal nit ki day am ruux am jëmm ba pare mën a jëf waaye li muy jëf moo xam ci loxoom la moo xam ci ay bët moo xam day yëkkati alal joxe ko mooy dem ci xol bi bu demee ci xol bi tasaare ci ruux bi loolu mooy tax nit ki bu baaxee ay jëfam la bu safaanoo baax ay jëfam la ndax jëf yi muy jëf moo tax mooy génneeku ci ruux bi ginnaaw ba mu jaara ci xol bi def bu noon nit ku baax wala bu doon nit ku safaanoo moo tax yàlla ni man kaana yuridul izzata fa lillahi izzatu jamia ku bëgg ak tedd nga ci àdduna ak ci ilaaxira fenn kase la mën a jóge mooy ci yàlla ndax ilay yasxadu kalimu tayibu wal amalu saalihu yarfau nga gisaat foofu lu ñuy wax jëf muy wal amalu saalihu yarfau boo xoolee aaya dani ilay yasxadu kalimu tayibu boo xoolee wax jëf da ko ëpp doole fuuf ndax jëf day yóbbaale wax moo tax yàlla ni wax ju teey ju sell day yéeg jëm ci yàlla yasxadu waaye bu dëkkee jëf nag yàlla moo koy yëkkati wal amalu saalihu yarfau kon foofu ngay gisee jëf ni mu kawee lool daraja ci wax ba tey yàlla day waxaat ci baqara ni wa basiri lazina amanu wa amilu saalihaati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa basiri lazina amanu ba pare wa amilu saalihaat kon ginnaaw ba nga amee tawxiid mooy ruux waaye jëf gi mooy jëmmal ruux bi kon jëf rek faw mu am loo xam ne nii moom lay àndal muy lan muy al iman ndax boo xoolee yéeféer yi ñi ngi jëf waaye seen jëf teguwul ci iman kon wa basir lazina amanu wa amilu saalihaati yàlla nee na yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam na nga bégal ñi nga xam dañoo am iman teg ci di jëf ju yiw ñoom kat yàlla mi ngi leen di xaaree àjjanaan googu nga xam ne nii kenn mënta misaal taaram ak màggam dem na ba ni wallazina amanu wa amilu saalihaati ulaika asxaabul janna hum fiha xaalidun ñi gëm ba pare di jëf ba tey jëf du tàqali ko gëm mukk ndax jëf mooy jëmmal ak gëm wallazina amanu wa amilu saalihaati ulaika asxaabul janna ñi gëm am tawxiid bu wér teg ci di jëf waaye jëf jooju taxaw ñuy wax di jëfi kase de wa amilu saalihaati jëf di yiw ndax bër na ñuy jëf bër na ñuy jël seen temps di ko def ci leneen lu nduru jëf
jëf la sax waaye du jëf ci yàlla waaye jëf ji nga xam ne yàlla moom lay fay mooy jëf ji jëm ci yàlla. kon wa amilu saalihaati dem na ba ni inna lazina amanu wa amilu saalihaati wa aqamu salaata wa atu zakat lahum ajrum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsadun. mu ñi nga xam ne dañoo gëm ba tey ak jëf dañuy taxoo saa yu nekk ndax jëf ji mooy jëmmal ngëm gi. wa amilu saalihaat jëf ji yu wa aqamu salaata ba tey taxawal julli ci jëf la bokk. waatu zakata génn sa alal teg ko ci yoon yàlla ngir nit ñi moo xam ci bërëbu jàkk la moo xam bërëbu daara la moo xam nga fekk miskin boo xam ne yorul nga jox ko loolu lépp ci jëf lay bokk. lahum ajruhum inda rabbihim ñoom am nañ yool bu màgg ci yàlla wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñooñee ñoo ñi xam ne ni duñu am benn musiba ci àdduna ak ci àllaaxira. dem na banaan moom yàlla wa ama lazina amanu wa amilu saalihaat fa yuwaffihim ujurahum wallahu laa yuhibbu zalimin. dem na banaan yàlla ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare di jëf ji yiw ba tey ñett yi duñ tàqal koo mukk. gëm benn ñaar jëf ñett ju yiw kon ñett yooyee mooy mën a daje nit ki jëfam yàlla mën koo nangu jaamu yàlla bi yàlla di doyee doomu aadama ci kaw suuf mën koo nangu. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xiir nit ñi ci jëf moo xam ci jihaad moo xam génne sa alal ci yoon yàlla moo xam lépp luy dimbale jullit bi ci jëmmam ak ci li muy jëfandikoo. ba tey yàlla waxal na ni wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. ba tey booy jëf ci yàlla danga koy jëf joo xam ne ni du am àpp maanaam booy dépasser sa alal ci yàlla warta am limite daa war a sax dakk rek ndax jëf bu bari yàlla taxul muy wax jëf ju sax la yàlla soxla. ndax booy jëf ju yafrat du yiw moo xam ngay dépenser alal ci yàlla moo xam nga saxoo naafila moo xam ngay woor mu bari lool te saxul daanaka njëriñ lu bari. njëriñ li yàlla soxla mooy lu sax donte sax dafa néew. moom mun yàlla ba tey yaa ayyuha lazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wala tubtilu a'malakum. yéen way gëm yi na ngeen topp yàlla topp ndawam ndax topp ndawam mooy topp yàlla. ndax yàlla ci li ñu mën a wax kenn mën koo gis ci bët waaye bëti xol mën na koo gis waaye du ñëpp a ci àgg. kon lu yoon bi mooy topp ndawam bi nga xam ne ni mën nañ koo gis mën nañoo jëfanteek moom. kon ku jëfanteek ndawam googee yàlla nga jëfanteel ku ko wormaal yàlla nga wormaal ku ko wormaalul yàlla nga ñàkke worma. kon doomu aadama mooy xalifatullaahi fil ard. yàlla ci jaamam ñi ci jaam ñi lay jaar di teral nit ci jaamam ñi lay jaar ba tey di gàccaal nit. ndax yonent bi màggaayam lépp li ko indi mooy joxoñ gi ko yàlla joxoñ. kon xul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni. kon yàlla waxoon na ne yonent bi gaay kat bu ñu bëggee jot nañ jéem a am ci yow accès ba pare doog a jot ci man. kon yonent bi buntu la ci buntu yàlla yi kuy jëf ba mu ngay jëfal boo ko jëfalee rek jëf ji àgg ba ci yàlla. noonee la mel ci ndaw yàlla yi nga xam ne nii dañoo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku leen jëfal rek yàlla nga jëfal. ba tey yàlla di wax ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. nit ku du baax mukk fekk li muy jëf ci yàlla nekkul lim gën a bëgg. boo jëf ci yoon yàlla nga jël li nga gën a xam ni moom nga gën a xeeb moo di des nga jox ko yàlla loolu la yàlla di fay rek mooy des nga joxe des lañ lay fay. waaye boo bëggee ak mbaax dëgg xam ñi baax dëgg-dëgg moo ñuy joxe liñ gën a bëgg seen ci ñoom. bu ko defee yàlla dañuy sàmmal liñ joxe sàmmal leen seen jëmm. ba tey ci wàllu jëf yàlla dafa wax ni allazina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaar sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. ñi xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoon yàlla ngir taxawal daara
taxawal jàkka dimbali ku feebar dimbali ku yor ay ordonnance wala koo xam ne nii miskin la koo xam ne nii amul lum añee wala lum reeree ñoo ñëpp di ko def ci guddi yi moo xam ci bëccëg gi moo xam day fés moo xam day nëbbu ndax jëf mën naa fés nekk lu sell waaye day dépendre ci xol nit ki jëf mën naa nëbbu fekk kookee ba tey lañu ci ngisal kon innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa nit ki jëf rek moo mën a xam ba xam sell na wala sellalul kii xool di gis nit ki jëf mënta sedda lool nit ki jëf moo ko xam ak yàlla waaye fa lahum ajrum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñoom seen pay gu mag mi ci yàlla téyal leen ko waaye ëllëg yomal xiyaam bu gaay di tiit ak a daw ak a ñaq ñoom duñ ci bokk mukk ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni boo leen di ñee nit na ngeen ko ñee ci ñaar yi la xasada illa fisnatayni rajulun aataahu llaahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi aanaa al-layli wa aanaa an-nahar ci njëkk mooy ki nga xam ne nii yàlla koo jox mu mokkal alxuraan wala mu min ko lool di ko taxawee ci guddi yi di ko jàng ci bëccëg yi kookee kuy ñee na ko ñee ak kan wa rajulun aataahu llaahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa al-layli wa aanaa an-nahar ak koo xam ne nii yàlla da ko jox wërsëg mu koy dépensé ci yoonu yàlla moo xam guddi la moo xam bëccëg kon nit ki bu mu ñëwee kenn koo xam ne nii dañ koy wax naan kii kat star la wala kii kat dafa siiw wala kat kii kat dafa am daraja déedéet yéen mi kim ñu digal ngir ñu ñeek mooy ki nga xam ne nii day taxawee alxuraan guddeeg bëccëg ñaareel bi mooy ki nga xam ne nii yàlla da ko jox wërsëg mu koy dépensé ci yoonu yàlla allazi yu'ti maalahu yatazakka ndax ni zikr di sellale xol ak julli ak woor noonu la joxe alal di sellale ruux ak xol moo tax sëñ Mbay Jaxate waxoon ni murit bi yow jeexalal sag dund far ci ndigal sa noogu ñëw mbaa mu wéy nay ñëw di wéy ci ndigal maa murit bi na ngay sax ci ndigal ndax ndigal boo ci saxee mooy génnoo jëf lu baax inna lazina amanu wa amilu saalihaat loolee lépp dafa tënku ci biir ndigal ndax kiy topp ndigal moo ngi dugg ci al iman dugg ci al islaam dugg ci al ihsaan ndax ndigal moo tënk gëm yàlla ak di jëf di yiw ndax ki lay digal li mu lay digal du génn ci ndigal yooyu moo xam dalay liggéeyloo moo xam dalay joxeloo sa alal ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu xare masaan am gaa yi dañ daan génn di joxe seen alal waaye duñ ca yam seen jëmm tamit dañ koy joxe ci yoonu yàlla kon sa noogu ñëw mbaa mu wéy nay ñëw di wéy ci ndigal bokk na ci jëf yi ba tey sëñ Baye Jaxate wax ni di zikr di tudd yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu wax ni julli ci yoneen ba mbaa ngay zikkaroo ko xalam aw yu sab xol te bul neenal sa waxtu jëfal maanaam di bari lool looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di bari lool looy tudd yàlla waaye tamit di baram lool looy xalam ci yàlla ndax dañuy wax naan xalam seenuk saa moo gën jaamu at kon léeg-léeg xalam day taxaw palaasu jëf waaye xalam ci yàlla kenn du ko def waaye dangay xalam ci lim bind ci ay kéemaanam ci xéewal gi mu sotti ci yow ci li ñu def nga nekk doomu aadama te mën la def nga nekk leneen yooyu yëpp di kéemaan yoo xam ne nii ci yow la nekk allazina yazkuruna llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batila waaw gis ni loolu yëpp day dugg ci jëf di yiw jëf di yiw bokk na ci sa jëmm nga koy naafilaal ci misaal dañuy wax ni kuy naafila ñaari rakka sëlmal doo ko julli tisbaar julliwaat ñaari rakka sëlmal julliwaat ñaari rakka sëlmal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ni
ku ko def yàlla day aramal sa jëmmu safara. ba tey bala ngaa julli tàkkusaan ñaar rakk sëlmal ku ko def yonent bi ñaan ne la ak njëggal ak raxma. ba tey ginnaaw boo jullee timis nga julli juróom-benn rakk ñaar ba bi juróom-benn. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ni boo koy def mi ngi mel ni jaamu nga yàlla fukki at. moo taxoon mu waxoon ni moom Xaadimu Rasuul ci jëf ni wa amil aw xaata bin nawaafili ba'dal faraidi bila taafuli. yow murit bi na ngay dundal say waxtu ci naafila ginnaaw farata yi kenn waxu ko, farata yi dañ koo jëllale, waaye nawaafil la ñuy wax. hakaza bi sawmi wal awraadi wa zikri wal fikrati fi tamaadi. bokk na ca jëf yi di woor, di saxoo zikr tudd yàlla, waaye tamit di ko xalaat ci lu sax. waaye tamit bokk na jëf yi wa bi tasadduqi wa jazbil maali ila zawil xaaji li wajhi waali. di saraxe sa alal ci loo am, ndax bokk na ci ëllëg yomal xiyaam nit ñi keral mooy ñi daan saraxe. jazbil maali di jox sa alal ñoo xam ni yellool nañ ko. am na ñoo xam ni dañoo ñàkk ba àgg ci mën a ñaan, am ñoo xam ne dañoo ñàkk waaye yàlla dogal mënuñoo ñaan. ñoo ñëpp nga leen di jox. la siyama fadilatul ayaami baada al aqaribi bil azaami. waaye di jox sa alal rawatina ku ragal yàlla, rawatina ku jege yàlla. waaye booy saraxe wala ngay jëf ji yiw na nga ko tàmbale sa biir njaboot, ndax mënoo bàyyi say njaboot ñu manqué dara ngay joxe feneen. sarax bi gën ci nit ki di ko saraxe mooy li muy def ci biir këram. ba tey yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ni jamono dina ñëw jëf ji yiw dina jafe lool. moo tax ku am occasion nekk ci dund bi na nga njëkkante ci di jëf ji yiw. moo tax mu ni baadiru bil a'maali fitnatan ka xatxi layli muslimi yusbixu rajulun mu'minan wa yumsi kaafiran. nee na ngeen di jëf bu leen amee occasion jëf ji yiw, moo xam julli la, moo xam war la, moo xam tudd yàlla la, moo xam sa alal nga koy dépense ci yoon yàlla, rawatina nga koy jox miskin ku ñàkk koo xam ne nii amul lu mu toppatoo boppam wala njabootam, rawatina nag nga jox ko nitu yàlla. boobu ci la gën a màggee, ndax boobee day raxas sa xol ba loo mënti am da nga koy joxe ay miskin. xam nga ki yam ci darajay joxe miskin loolu baax na, mën na koo joxe sax ngir ngistal, waaye sa alal boo ko joxee nitu yàlla ni mu koy raxasee da ngay gën a mën a joxe miskin. ndax fi ngay àgg mooy lépp looy def da koy def ngir bàyyi nga xel ne ëllëg day ñëw te yaa ngi fay yóbbu di fa denc. jox sa alal nitu yàlla loolu lay jëriñ. kon ku ko mën na ko def baadiru bil a'maali. mooy tax jamono ji jëf ji yiw lu jafe la, ndax occupation yu bari day wëlbatiku jëm ci leneen lu yàlla. ndax nit dina xëy nekk jullit gont nekk yéeféer, nit xëy nekk yéeféer gont nekk jullit wala safaan ba. am na bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam laajte ni waaw ana kan ci yéen saxaaba yi moo woor tey. Abubakar Siddiq yëkkati loxoom ni man. mu laajat ni waaw ana kan tey ci yéen saxaaba yi moo gunge ab néew bu faatu. Abubakar Siddiq yëkkati woon loxoom ni man yaa rasulullah. mu laajat ni waaw ana kan tey moo leel ab miskin ci yéen saxaaba yi. Abubakar Siddiq ba tey yëkkati woon loxoom. mu ne ba tey ana kan tey ci kenn ci saxaaba yi ci yéen moo seeti ku feebar. Abubakar tey ba tey yëkkati woon loxoom. loolee mooy lan mooy dundam gépp da ko jeexal ci sàkk ngërëmu yàlla. ci bis bi seet na fi ku feebar, ci bis bi woor na fi, ci bis bi dimbali na fi ku ñàkk, ci bis bi accompagné la fi ànd naa koo xam ne dañu la fa génn àdduna ñu koy robi. xam ni jëf yooyu yëpp day nekk jëf yoo xam ne nii ki ko mën a dajal ci bis bi di ko saxal bis bu nekk kookee mooy ki nga xam ne dem na ba xolam di jeex ci yàlla.
la moo ko may loolu Abu Bakar Siddiq ginnaaw ba mu taseeg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndax moo ko yar ci tarbiye ko yar ko ci jëf yu baax yooyee ba mu sax di ko def moo xam dimbali nit moo xam seeti ko feebar ndax yar gi ñu ko ci yar moo ko may melo boobee waaye laataa moo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam melo boobu yoru ko woon de waaye bi mu jaayanteeg moom gëm ko wóolu ko mu koy tarbiya Abubakar Siddiq di génne alalam di ko jox di déglu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu koy waar ci la ko yóbbee ci jëfam yépp maanaam day dem ci yàlla chaque jour bis bi da koy duy ba mu fees ci ay yiw yoo xam ne ni kenn mënu ko misaal noonee la ko Xaadim Rasul doon nee woon nga xam ni jëfam yépp daanaka du ma sax daanaka waaye du génn yàlla day duy bis yépp ba mu fees dell ak jaamu yàlla moo xam génn alal moo xam bégal miskin moo xam julli moo xam woor ci yépp yoo xam ne nii yàlla bëgg na ko ba tey Yonent bi alayhi salaam waxoon na ni maanaam yeneen jëf waaye jëf ji bu mu doon jëf joo xam ne nii doo leen ko àttan ndax yàlla soxlawul ci yéen jëf ju bari lim soxla ci yéen mooy jëf joo xam ne nii day sax donte sax dafa diggu doomu kon nit ñi nga xam ne nii mi ngi dund ci àdduna bi na xam ni yàlla koo indi ngir mu jaamu ko waaye jaamu googee mën naa yiw ci bu dégloo ndigal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Alxuraan waaye bala moo gën a mën a jàppandi faaw am ko ci yar ndax leen mën a adima cheikhan murshida fa cheikhu cheikhan xasada nit ki mën naa baax lool waaye bu gënee gën a baax bu bëggee gën a baax day ànd ak ku baax mu baaxal ko ndax loolee mooy yombal baax bi ndax kiñ tarbiya mi ngi mel ni der boo xam ne ni kenn xoosu ko kiñ tarbiya mooy koo xam ne dafa mel ni der bu ñu xoos kiñ tarbiyewul mooy ki nga xam ni day mel ni der bu ñu xoosul kon kiñ yar ci lislaam muy mën a jëf di yiw waaye tamit mu doon jëf ju sell jëmale ko ci yàlla xam ne lépp day bàyyi xel ci yàlla moo xam lu mënti jëf kon jëf ju sell koo bëgg dëgg-dëgg day xool koo xam ne nii yàlla da koo teg loxo mu ànd ak moom ci nangul ko diglu ay ndigalam topp ay jëfam bu ko defee yiwam yépp da koy mën a jariñoo ëllëg waaye bu dul loolu mën ngaa jëf rek fekk sa xol setul waaye jëf ji yaa ngi ko teg ci ngistal ak bëgg ñu tudd la donte li ngay dépassé day bari lool ci wàllu daara ci wàllu miskin waaye yaa ngi koy jëf mais jëfoo ko ngir yàlla ndu tax ndax kenn yaru la ci yàlla kon boo bëggee sa jëf yépp nekk jëf yoo xam ne day jokkaloo ak yàlla bu yéegee ci yàlla nangu ko wala boog mu doon loo xam ne day mën a yéeg da ngay fexe ba sa xol set te xol nit ki mën koo sellal nit ki dañ ko koy sellalal kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.